wallaay ndeysaan am na ci jigéen ya nga xam ne depuis ñu duggee seen néegu sëy ak léegi ay at lay tollool waaye saa bu ñuy séq ak seen borom kër metti dong la ñuy yëg ci seen diggante ak seen borom kër am na ci ña nga xam ne duñ ko mën a wax sax seen borom kër ngir bëgg seen bànneexu borom kër waaye nag tey dinaa la ci wax la nga xam ne boo koy utiliser bu àndeek dogalu suñ borom bi mën naa teggeelu koog yow ba taxali koog yow ci loolu nga xam ne moom moo la dal muy ñàkk yëg bànneex ci sëy wala sax bépp jigéen bi nga xam ne da ngay gis sa kanam dafay wow lu ci bëri da ngay gis ne du génn ndox ndaxte dafa am benn liquide buy génn ci awra ku jigéen ki moo ko war di raxas ak yeneen jafe-jafe am na ci ñi nga xam ne foo leen fekk seen awra dafay wow bépp jigéen bi nga xam ne yii la jafe-jafe ma la limal da nga koo amee ci sa yaram da ngay wut lii nga xam ne mooy nenneb nga jël 1 cuillère café ci nenneb boo ko baxalee nga segg ba mu set nga def ci limon ndox bi boo koy utiliser yii la jafe-jafe yi ma la limal fu mu ko mën a fekk daf koy dindi ba mu set ci nit ki complètement maa ngi leen di ñaanal jàmm di ko ñaanal ñëpp képp ki nga xam ne dangaa tawat yàlla na la suñ borom teggil tawat ji ñëpp képp ku nekk ci lalu hôpital yi yàlla na la suñ borom teggil tawat ji fëgg sa bopp nga jóg ci kàttan yàlla ndaxte am na ñi nga xam ne li ñuy dund jamono bii ñu muy wax ak yow li ñuy dund dee moo leen ko gënal ndaxte feebaru metti waaye bu àndee dogal yàlla bi benn tawat bu ci nekk dinaa ci ñëw ak yéen ba keroog vidéo yi di mat incha allahu rabbi